kumera kumeru kese kese ndax parce que sama rakk la dinaa ko téye ni ma ko war a téye ni ma uufee moromam ndax man moom ku dem fii nga may fekk ku ñëwaat fii nga may bàyyi yaa ngi dégg kon naa ko téye ni ma ko war a téye ok sama ndijaay nag li ma koy wax mooy na yemale rek doo ma ca xas nag doo ma ca xas nag waaw loolu def ci bokk wax ko responsable waaw ñu indi ko jox la ko waaw waaw kon nag ñu da nga yamale waaw ne rek kër gi ñu def ñu dal man mi léegi nag nii laa defoon la yokk sàggal ko ma nga naan nii ko ma nii waaye nag waaw na yamale moom kay maa yamale comme soxna ndox yi dafa génn waaw waaw moom de bu moom dox na ba yàlla dogal na am nag ginnaaw waaw ñu ñëwee lépp dal ci jàmm waaw am kay na dal kay boo gis ci ñu lay def soxna Fallou ko góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ñu ñaan suñu yàlla barkeel amit am 37 doom 37 doom 57 waaw amin kay yéen kay wax dëgg yàlla amin chaque jour ngente waaw doo xaar bu ñu présenté sax non damay léew waaw damay léew sun baax moom dëkk dama koy léew juga kii ma après ñu gis ngeen sama nijaay bi baa doolawu dem nga fàttali sama nijaay daal waaye bu ma loolu man tey laa waaru waaye gis nga loolu man de muñ naa saxoo man maay basan ku ñëw leen der sama kaw am ngeen sànq wax naa fi ay wax mais xaw ma ne dégg ngeen ko wala dégg ngeen ko nee naa leen fii moom chaque jour ngeen la li ma gis nii chaque jour ngeen la gis ngeen loolu wala gisoo leen loolu ñu lan la ak la kon maa ngi dem yeggali ci ndogu bi voilà léegi man tamit xam naa ne ñekkal dina man tam na waaw naa la xamal nag moom léegi